bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa wahaba li xayra kulli usbuin bi yawmi al arbuai barakatul baaxi lazi waalaani nafat la gayri kulla man xalaani ci baawu bi yow mi bi yow mil arbaa yi min baabihi waaye wa min waawihi waajahanil xayru billantihaayi min man lahu sayriya zuntihaayi lépp ci bisu àllarba li ma bëgg a wax rek mooy takkusaani àllarba ji mbégte mi danu bëgg mu tasaaroo ci ñëpp rek ci murid yeeg jullit yeeg way gëm yi réew mi ak continent bi Afrique ak àdduna bi yëpp ndax barakatul maahi an la yantasharat ji mu wax ñu koy ñaan mu tasaareel ñu ko ci ñëpp rek kàddu yi kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci diggante tisbaar gi ak takkusaan gi xaatifan ci samay nopp daa jur ay mbégte yoo xamante ni bii damay koy bëgg a partager ak ñëpp nag li kat a waral wax ji ma tàmbalee ci bayit yi nga xamante ni bii ku tedd ki ci bisu àllarba la ko tudd la ko wax waaye daf ne woo wahaba lii xayra kullu usbun maanaam yàlla moo ko may yiwu maanaam semaine yépp loolu la wax ci bisu àllarba bi waaye ci bisu dibéer bisu dimanche daf cee tudd weer yépp liñ ko ameel li ko yàlla jox yiw yi ci weer yépp daf ko tudd ci bisu dimanche ndax bi mu ne xafistu zikrullahi billahi alxafiz wa nawara alxalba wa nawara lafiz waaw nee na bi loolu amee ba noppi diggante mag alquran bi ma ko wattoo ba noppi nag waaw li nga xamante ne bi mooy leeral xolam waaw daf caa teg ne daat niyal ayaamu li shukuri fi kulli shahrin lil ali shakuri waaw maanaam bis yi ci seen bopp ñoo ko woo ko tedd ki bëgg ñu mu leen di muy sant yàlla ci ñoom waaw bis yi ci weer yépp nag moo tax mu ne agna muharramun wa akrama safar maha rabbi ayni wa ataya zafar waaw baraka rabbi fii jumaada yeyni wa rajabin liya mahal xayrayni dawaamu shahban wa shahru ramadan ala bisharati wa xayri fayadan akramani shawwalu maadil qida kadaka zul hijjati fadlan baada xam ngeen mi ngi ci zul hijja ka kulli yawmin baad wa kulli shahrin wa kulli sanatin wa jaala hadihi alxasidata ahaba ilayhi subhanahu wa ilayhi sallallahu taala alayhi wa sallama fiya min kulli ma katabtuhu qablaha wa jaalani ala basiratin min amri fi kulli cheyin bila shakkin wala wahamin wala taraddudin wala makrin wala xurujin wala stidrajin amin ya rabbal alamin daal cee teg ni wajjal haadihi alhurufa fawqa kulli karamatin wa kashfin amin at mi jeex waaw lii leer na nañ at mi jeex yiw yépp guddi yeeg bëccëg yeeg saat yeeg aw xaat yeeg sabaax yeeg masa yeeg yépp rek waaw fu fi aw yiw nekk rek lépp daje na ci moom waaw kon kay ñun Sénégal nan leen war a di sant moo tax nag may santati ci àllarba ji nag di ko jaarale ci kii ma waxoon kii ma tuddoon ci àllarba ji
muy kilifa yi ak réew mi leer na malaaka yee ca kaw waaw lu yéeme ku waat ne mooy kilifa ak adduna bi faw nga wàcc ndax mooy yiir adduna bi li ko waral li ñu ko def moo ko waral lu mu fi waxat lu mu fi def la ko waral mooy ki ko ni kat nekkal ma fi yaa ngi ca kanam te kooku ku mu ni yaa ngi ca kanam yaa ngi ca kanam nan ko ñaanal ci leeri xasaayid yi gis ngeen ni mu mel moom ci xasaayid yi waaye wax na ma ci Cerno tey loo xam ne du ñëpp la koy wax waaw te nee na maani du ko jóg rek mu wax ak yow yenn yi dafa ma boole ci ñi muy waxal wàllu yi kon Sëriñ Muntaxa maa ngi lay santati cant gu jëm ci ku tedd ki du ma fàtte ndem la in shakartum la azidannakum yaa ma ko wax léegi waaw yaa ma ko wax léegi te al umur yi nag lakum pour bañ laa tituwaaye ma waral lakum bañ laa tituwaaye itam ma waral aleykum jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul